mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah nuyu naa ñëpp. Sunu waxtaan tey dafay dellu ci naanaa ñu indi ci ay leeral tuuti rek ndax xëy na ñu ëpp ci ñun attaaya lañu xam boole kook moom waaye dinañ ko def ci basaab ak yeneen waaye li ci ëpp attaaya lañ koy booleel. Infusion wu naanaa rek njëriñi kese la. xam nga naanaa mi ngi bokk ci famille botanique bi ñuy tuddee Lamiaceae. giir gi nga xam ne ca la naanaa bokk boo ca demee da nga ciy fekk li lu mat juróom-ñaari junni ak juróomi téeméeri xeeti gàncax yi ci ëpp ay gàncax la yu am xeet wu neex yi safalee naanaa ci famille bu yaatu boobu la bokk. waaye xeeti naanaa yi moom ñaar fukk ak juróom lañ. am na ñu fi xam fii boo demee ci jàggatu naanaa ñu wala mante wala ordinaire wala yeneen. bi tax may gën a waxtaan sax mooy ordinaire ndax man mus naa cee wax. naanaa bi ñuy tuddee naanaa ordinaire gis nga naanaa ordinaire bi baax na ci tension bu yéeg. waaw hypertension del faral di jëfandikoo naanaa. gis nga jigéen ji nga xam ne dafay gis mbaax mu tëw a dog règle prolongée rek nga gis mbaax mu tëw a dog rek deret ji di ñëw ba sonnal la wutal naanaa def ko infusion di ko jëfandikoo. ki nga xam ne mënul yàgg ak njàpp nay jëfandikoo naanaa nga xam ne day faral di bàyyi ngelaw ki bopp buy métti di sonal nay jëfandikoo naanaa. ordinaire bi moo tax may wax bi ñuy tuddee ordinaire. waaw naanaa ordinaire moom la ñuy wax naanaa moom la ñuy woowee menthe douce waaw naanaa bële naanaa menthe moom la ñuy wane moom la ñuy woowee menthe poivré. xëy na dinañ ci ñëw beneen yoon. kon naanaa ordinaire moo tax may wax bopp buy métti baax na ci. ki nga xam ne dafa am jafe-jafe reesal bu lekkee lu lekk dafa yéex a rees day amee ballonnement day faral di jëfandikoo naanaa naka def infusion di ko naan. ki nga xam ne dafa stressé nay jëfandikoo naanaa lu baax la ci stress. naanaa dafay neexal xel xeeñtu naanaa rek def ko infusion di ko xeeñtu rek day neexal xel. naanaa dafay wàccee coono. naanaa baax na ci ñi nga xam ne dañuy were ci ki ñu amee insomnie. waaw naanaa baax na ci ki nga xam ne dafa may picc kanam nga def infusion naanaa di ko naan rek mën na la ko fajal. naanaa baax na ci feebaru foie yi feebar yi jàpp res. naanaa baax na ci li ñuy tuddee palpitation baax na ci crampe waaye naanaa détox la. dafay tax sa foie bi ak sa rein yi di fonctionner ba mën a éliminer yi ñuy tuddee toxine mooy mbalitu yaram yii yëpp naanaa mën na ko def ko infusion rek lu toll ak ngëbu loxo rek infuser ko ci litre ndox. waaw di ci naan benn ba ñaari yoon ci bés bu barkaas. yii may wax ci njëriñ yëpp naanaa mën na ko. ñun nag dañoo faral di ko boole ataaya li ci ëpp waaye naanaa fañ ko mën a boole bëri na. bu dee yi ñuy tuddee herbe aromatique yeneen yi xeeti ñax yi lu mel ni thym lu mel ni romarin lu mel ni sauge yooyu ànd ak naanaa ànd naag jinjeer naanaa ànd naag limon naanaa ànd naag chocolat naanaa ànd naag xaal ànd naag ananas ànd naag mango ànd naag coco. bu dee yii nag yiñ ci mën a defar jus da nga koy boole ak naanaa nga mixé ko moom wala nga fejar naanaay ba mu sew def ko ja jëfandikoo ko noonu. waaye naanaa ànd naag yenn yiy jëfandikoo yenn xeeti légumes yi waaw yi nga xam ne dañ leen di jëfandikoo comme légume ci wàllu togg ànd naag concombre ànd naag tomate ànd naag batanse. waaw naanaa ànd naag petit pois ànd naag fromage ànd naag yaourt ànd naag ndawal ànd naag jën ànd naag persil. kon naanaa passeport la bu ñu ko yemalee ci attaaya rek parce que yii ma lim yëpp loo ci def rek loo ci defal rek mën na ànd ak naanaa. waaw bu dee xeeti salade yi ni ngay jëfandikoo salade noonu nga mën a jëfandikoo naanaa nga witti ko fejar ko ba mu sew suy ko ci sa salade. bu dee fruits yi nga suy ko ci fruits yi ginnaaw boo ko fejaree wala nga mixé ko def ko jus booy defal sa jus de fruits nga boole ci naanaa nga mixé waale ko bu boobaa njëriñ yi nga xam ne wax nañ ko ci naanaa da nga ko ciy fekk. kon mën naa ànd ak ataaya mën na ànd ak yii may lim waaye boo ci jublee fajit mën nga ko infuser rek naan nga bu loxo xobi naanaa nga def ci litre ndox mu tàng kaas bu mag suba ak ngoon waaye ndox mu jarul muy bax mën naa tàng rek nga bàyyi naanaa bi mu infusé wu ci biir après nga di ko jëfandikoo bu boobaa yi may wax ci njëriñ di nga ko ci jëlee incha allah. bul fàttee abonné bul fàttee abonné